salaamaaleykum. Mbacke. ñu ngi ziar bu baax Mbacke. waaw. ñu ngi ziar bu baax. bisimilah léegi. waaw. ñu ngi ci waa kër gi. bisimilah. waaw may na. waaw bisimilah. waaw alhamdulilah waaw. bisimilah. bisimilah. ñoo ngi sant bu baax ma ne noo Mbacke ñoo ngi lay sant bu baax di la jébal suñu bopp ak nanga la di la jébal njabootu sëñ Mourou Fadiama gi yëpp sëñ Baara Ñang moo nu yónni moom mooy xalifa ba ci njabootu sëñ Mourou xareek sëñ borom dëkk ña ak njaboot gi ñëpp rek kenn desut ñoom ñëpp a ngi nii ñoo leen fi teewal ñi ngi sant yàlla bu baax ci ndigal lii nga joxe yàlla dimbali nu ban jëf ko ñun bëggoon ñun sax buñ ko mënoon def ñun ñëpp ñoo koy def waaye lii da koy feeñal suñu yéene rek li nga santaane sama xol sedd na ci guyu sant nañ la bu baax bi ñu yàlla dimbalee bañ mën caa jëf dara sant nañ ci bu baax yàlla na nga fi yàgg li nga yéene ci yoon wi yàlla nga ko def te ñu ànd ko yow ci barke borom Tuubaa waaw noonu ñaanal nga yàgg fi lool da nga def li nga bëgg a def lépp ci barke borom Tuubaa barke sëñ bi wàcc waaw njaboot gi yëpp a ngi nii nag ñoom ñëpp waaw jërëjëf. xel daal na bu baax. alhamdulilah. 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 gis nañ taxawaay bu baax a baax. alhamdulilah. ko seet na suñu yaakaar dolli ko alhamdulilah. sant leen gërëm. gën a seeral ne ñu itam noo ngi gën a yeesal lu jaayante. alhamdulilah gën a fàttali suñu waxtaay fas yéene ko ànd ak yéen. alhamdulilah jërëjëf. yaa basharakum amiin amiin jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke moom fay fan bi du ànd ak yow ñëpp bëgg nañ barakallahu amiin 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 yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal noonu boo demee fexeel ba dugalal ma ne waa sëñ Mountakha ni ko nuyul ma ko maam Asta Ñaŋ nuyu na ko waaw